bi comme comme batay nak comme comme bu Afrique mo amna yokuté mo ra nak tolu kon en moyenne ci 5% ci 2013 japp 2015 ci Afrique subsaharienne liko waral nak bokuna ci nañ yokuté bi am ci dépenses yo lu consommation ak matière première waye nak Sénégal mo dess ginnaw to bi neñu rek mo fi baye kon ci 4,5% wacc nak ba ci 3,2% to bi nak ci walu ndol gi dem ba ci 47% ci cadre bu Banque mondiale and ci ak soxna Ramatoulaye Diaw Kaba jafé ci walu kom bi yëngël aduna bi depuis 2008 continent bi di Afrique mom yogu ko bu baax dafa melni rek dafa nekké nélé yenen dëkk yi nekké fé di santir bu baax crise bi wayé africain ñom yëgu ñuko comme yenen dëkk yi wayé lén mom mën nañ ko japp modi li di ndol mi ngi woy rek fini ci Afrique nem sax croissance économique Afrique nek na croissance bu baax bobu lé continent Afrique bi am war rek tax ñu faté yenn dëkk yi nga xamantene ci biir Afrique ñom seen croissance demeewul non ñu mën ci lim Sénégal bo xamantene at yi ni li di taux de croissance am dafa delu ginnaw ndax te mën nañ japp ci digënté 2000 ba 2005 taux de croissance bobu lé mi ngi tollon ci 4,5% wayé at yi ñu mujjé mi ngi dem ba tollu ci 3,2% ay facteur yu bari moy expliquer loolu dé mudi li di walu secteur tourisme bi dafa delu ginnaw ak tam ndol bi Sénégal ndol ci walu ressources minières ak ressources pétrolières ngir safara loolu économiste en chef bu Banque mondiale bi nek fini ci Sénégal japp na né wa Sénégal dañu wara rek exploiter bu baax li di secteur tourisme bi gëna défarat walu may mi té tamit gëna investir ci walu jeune ci benen fan buñu tuddé croissance bu baax bi nga xamanténi Afrique mi ngi koy enregistrer jamono ji dañuy yakar né condition yi nga xamanténi mom la africain di dundé nek na condition yu tané wayé loolu amul luñu mëna japp moy ginnaw fukki at yo xamantene Afrique mi ngi wey rek di yok ci walu croissance li di ndol bi mom liñ ko wañi mengowul ak yokute Afrique bobule ci walu croissance lol nak meun nañ ñu ko lire ci biir rapport bobu wa Africa's Pulse bind ginaaw comme kon ci walu ñang mi ak ñang